asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nuy bàyyi xel ñu ngi leen di nuyu di leen présenté benn secret bu am solo boo xam ne secret xaalis la di wax ne càngaay li képp koo xam ne defal nañ la ko mu ànd ak parfum bi ànd ak cuuraay yi nga xamante ni moom la ñuy wax incha allah rabbi xaw ma waaye xaalis kenn mënu la kaa di am te amin wi dina yomb te dina bari lool te dina gaaw incha allah. ñetti cuuraay yi xam naa ne ñett yëpp la ñuy mën a wax ndax fii day public waaye dinañ wax benn bi ñaari ci des moom suñuy mbir bopp la képp koo xam ne yàlla dogal nañ ñu jëflante ban defal la ko di nga xam bu baax li ñu wax. benn cuuraay bi nga xamante ni ci ñett yi benn bi cuuraay jaaw yi la ñaari ci des suñuy mbir bopp la kon yàlla dogal ñu jëflante rek bu soobee yàlla di nga xam bu baax. parfum bi nga xam ne moom leen di wax mooy Binti El Soudan